bokkuñu ndax Pastef mooy li nga xamante ni nit ki da cee nekk maanaam gëm ko maanaam di ko def na mu waree te triché wu ci dara loolu mooy Pastef nga xamante ni maanaam même bu ko mënul sax daf koy def moo xam mu tawat wala dara mu nekk ci nga xam ne kii kat dana ah Pastef la yàlla xam na ni kii de mënewut lii mu def waaye Pastefam moo tax pas-pas nag moom bon pas-pas ak Pastef noo du benn nag pas-pas mooy comme ñu yebal la naane la dama jëla ma lële nga yeexamtalu di yeexamtalu loolu mooy pas-pas mais Pastef mooy comme ñu dem la ne la demal jëla ma leer rek nga gaaw jël ko rek indiwaat ko ci tàng-tàng bi mooy Pastef waaw pas-pas ak Pastef pas-pas ak Pastef daanaka benn la rek ndax pas-pas mooy li nga mëbët pour bëgg koo def nit lii dama koy def Pastef nag mooy loo bëgg a def fat-fat maanaam ñu sant la dara ñu sas la dara nga gaaw si dem def ko loolu mooy Pastef bu dee pas-pas mooy li nga mëbët nit lii dama koy def pas-pas ak Pastef waaw du nu benn lan mooy différence liy différence bi pas-pas mooy góorgóorlu Pastef mooy bëgg-bëgg pas-pas mooy góorgóorlu Pastef mooy bëgg-bëgg Pastef mooy li ngay visé muy sa gëm-gëm li nga bëgg nga fas yéene koo def loolu la naan Pastef ma Pastef genre acte la kon daal jàpp nga ne du benn daal non du gañ du benn non ñaari moo yooyu duñ benn Pastef dañoo ne benn non du benn loolu mënul nekk benn waaw nga ne noo ko tekkee pas-pas ak Pastef pas-pas mooy li nga yéene sa vision loolu mooy pas-pas waaw Pastef nag moom genre acte la rek mais duñ benn ñoom ñaar pas-pas ak Pastef ndax benn la non Pastef ak pas-pas du benn de déedéet am mooy différence Pastef mooy maanaam liggéey bi ngay liggéey ñu ne la amal sa liggéey bi Pastef bu fekkente ne da nga yeex mag ñi dañ naan la sa liggéey bi amoo ci Pastef Pastef mooy maanaam rapidité ci français dafa war li ngay def dafa war a gaaw loolu la ñuy wax Pastef woo da nga war a gaaw ci li ngay liggéey boo ko ak pas-pas pas-pas mooy li ngeen fas man ak yow dañoo fas benn affaire dañoo fas benn affaire suba pour dem Dakar pas nañ yéene suba dem Dakar loolu pas-pas la yàlla na yéene googu egg ci li ñu pas mais Pastef ak Pastef du benn. Pastef nag moom Pastef du benn. non pas-pas ak Pastef am na différence mi ngi mel ni nga ni théorie ak pratique yaa ngi dégg Pastef mooy nga am yéene ba pare nekk ci pas-pas nag mooy am nga yéene kese yaa ngi dégg théorie la ak pratique loolu mooy différence bi